Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul dugg si noonu di nuyu Serigne Medoune Seye borom tawfiix ñu bëggoon rek la Pape Ndiaye dégg nañu lool de Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam waaye noo ngi siyaar bu baax ki nga xam ne Medoune Seye fonk ko lool mooy kan Arona Diouf ñu gën koo xam ci son di jàmbaar lool ndax kat moom saa su ne bu bis bi jotee danaan Serigne Medoune Seye li ma bëgg ak li ma yéene mooy bis bi man kat ma koy financé ak mu ne moo fi njëkk a yeew nag ne Serigne Medoune Seye bis bi dama koo fas yee ànd ak yow son son nga lool ci bis bi ak a jara jaxasoo soxna Fatima Sy dégg na ci yow lool ndax yow it démb nga fi indi ay teranga bis bi ngeen dikkee gis rek moom nga jox ay teranga wëlbatiku démb nga fi yeew aw nag ne ni mu mën a def bis bi man rek fas yéene naa man rek maa ko bëgg a jëf ndax xam naa li ma borom tawfeex defal ndax kat borom baatil la waaye borom saayir la Serigne Medoune Seye borom tawfeex jàmbaar ci ala Serigne Saliou Samb Serigne Saliou ñëwoon ci kanam tuuti danaa duggaat barke Cheikh Abdoul Karim Mbacké Fadilou ñi sant yàlla bu baax di ko jëlal moom sunu boroom mbooleem xeeti cant yi ngir moo ko yayoo di julli ci Sayyiduna Muhammad sangub sang yi waaye noo ngi fekk liwaat sunu kóoluteef ci Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñi ngi balwaax mbooleem mbokki jullit yi di leen balaax di ñaan yàlla sans borom mboolem jéggal ñi ngi ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar yàgg fi lool te ànd ak wér noonu lañ koy ñaanalee Serigne Cheikh Jëmb Fall
waaye ak képp kuy sol sa dàll te lislaam tax nga sol ko. ñoo ngi ziara mbooloo mi bu baax. Cheikh Ahmadou Bamba gii fi teew Chérif Aboubacar Aïdara ñu ngi lay siyaar Aïdara bu ma nee njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Chérif yaa ci jiitu ñëpp ba lu nuy tudd di tudd Sëñ Tuubaa du la xàmmee Alaaji Baara sa waajur yow Cheikh moomu aj na Màkka seng këram Màkka yoonu tool la ko def ba noppi mu bàyyi loolu dem dawalali Sëñ Saliou Mbacké doon sofooru Sëñ Saliou te booba jekku na jamono ci saa yi waaye lu laal Cheikh Ahmadou Bamba la xàmmewul ma sëñ Moustapha sa sëriñ nekk la ne am na bis sëñ Falluy tukki convoi bi daw ba mu yàgg Alaaji Fallu taxaw ni ana Alaaji Baara ci ban oto la nekk te noo déglu ba ñuy noppi ñi nga xam ne ay wóllëre borom tawféex lanu mooy Balla Gaye ak ki nga xam ne mooy Guy gi ak Sa Thiès ay wóllëre yi ki nga xamante ne lañu mooy borom tawféex ñooy ay mbërëm di ay wóllëreem di ay soppeem ñooy dugg si noonu Sa Thiès ak ki nga war naa mën a nekk Serigne Medoune Seye borom tawféex ku ko xam-xam ko Géejawaay ku ko xam-xam ko digganteem ak Balla Gaye digganteem ak Guy gi looloo waral seen délégation bii def ñoo ngi noonu toog ci borom tawféex mu leen di ñaanal loolu am na solo lool cey lii cey borom tawféex ñàkk laa xam erreur la borom tawféex ñàkk laa xam erreur la ci réew mi cey borom tawféex mas booga ñàkk a xam borom tawféex erreur la ci réew mi la ilaha illallah nan leen bàyyi ko dal léegi nag dañoo bëggoon yéen ñëpp toog leen ndax ki doon waxtaan nee na nu daw ca woto ba Alaaji Baara nekk woo ko sëñ Moustapha nee na Alaaji Baara daw jëm ci oto sëñ Fallu ma daw topp ko mu ñëw sëgg ci sëñ Fallu ma sëgg ci ginnaawam nee na sëñ Fallu lenn képp a taxoon ma la doon laajte dama doon laaj ndax yaa ngi ànd ci tukki bi rek ndax boo àndee ci tukki bi dinaa dem ci jàmm ñëw ci jàmm ndax sama bakkan bee la gënal sa bakkan bi loola ko daloon ci Alaaji Fallu Mbacké nag moo ko dal ci képp ku Sëñ Tuubaa jur moo tax Sëñ Tuubaa njëkk koo def sëtam bi ko wut sa way jur wa moo muy jur doy na sakk yal na yàlla yàggal sa taxawaay Cheikh Mamadou Bassir Zubayr ibn Awam la Cheikh Ibra Faati tudde sa way jur wa Sëñ Tuubaa bi muy lim asra mu basara bil janna kañ tudde sa way jur wa dugal na ko ci bi mu waxee ni bi xurmati siddiqi wal faruqi juble bi ixlaasi wa tawfiqi bi xaqi Usmaana aqi nuurayni la ca teg te Ceerno mi nga xam ni mooy sa maam moo Sëriñ Tuubaa noo bokk lépp jenn jëmm di Ahmadou Soxna Bousso moo am ñaari doom kii tudd Asta Waalo kii tudd Asta Lawbe Asta Waalo Mbàkke mel ni Soxna Jaara mu mel ni sëriñ bi Asta Lawbe Mbàkke mel ni Soxna Faati Isa Jóob mu mel ni maam Cerno Ibra Faati samaam buñ bokkuloon waajur wu góor sax ñoo bokki ndey mook Cheikh Amadou Bamba moo tax boo demee ca marché yëpp Cerno ba Baye Moussa Ka daa wax ni Cerno sëriñ bi kat seen yaari maama bokk Baye fa Mbàkke ñu dellu bokk benn Baye am Mbàkke ñii nga bokk ci Sëriñ sëñ Madoune tawfiix rek doy na wax naa la ko ay yoon yu bari dama wax ni tawfiix xam nga ban bayit te koy firi ataytanil jamia duna salabi
wali taxuudu suuf la waxta talabi looloy tawfeex boo ko doon firi ci ñi nga xamante si nii wolof la ñu dégg danga naan leen waaye daa seen muuma bi muy dem mu bëgg koo woo muuma bi wan ko ginnaaw du dégg te wan na ko ginnaaw gisu ko mu naan muuma bi nan lay def fi muy waxee ci xelam muuma bi nan lay def ba mu xool ma muuma bi geesu jàkkaarloo moom mu tallal ko loxo. man ma sa gis koo xam ne buy jàngalu ñi muy jàngaloo da leen di solal yére ñiy seetaan si jàng yi solal yére orateur yi toog ca kaw yow rek. kaay seetaan si samay jàng am solal lii kaay jàng si samay jàng am solal lii doy na sëkk nag sëñ Aroona man sëñ Tuubaa rek laa rek Seydou kaay man yow rek lay jëm bu baax a baax di ziyaara tàggkati yonent bi ku dul yéen a ko gën lu ngeen di def ñiy tàgg Rasulullah yi Serigne Touba ma waxoon ni xayru saqiratin lisi taabudi madhu nabiyil Mustafa Muhammad alaay Cheikh Diop Mbaye ñu ngi ziyaara di ziyaara nabiyen sunu waajur Sëñ Mor Talla maa ngi ziyaara Omar Sakho nu gën a siiwale turam ci Balla Gaye maa ngi koy nuyu nu ngi nuyu ñi mu àndal ñëpp sëñ Mor Male ñuy wooye buur géwél ak Mbaw ak guy gi ñoom ñëpp ñu ngi leen sëñ Moussa Ka daa waxoon ku yàlla jiital ku ko jiital jiitu ku ko gannaawal des gannaaw far juutu waaye la mu ci teg mooy sëriñ bi doomam yii jiital mukk sëriñ Aboubacar yow sa maama tax yàlla la dénd bi Adama taxut sa maama tax samaam ñi ko tagg bari na waaye bu fekkoon tagg yére la tagg wi nga xam ni mooy sur mesure Serigne Touba moo ko ñawal moo ko wax ni yaa jiitu gaañi ni leen yàlla jiitoo xadamta bi taqdiril ali ya rasulallah wa xusal ula ya nasir al haq bil haq sallallahu alayhi wa sallam samaam kenn du moom samaam Serigne Touba nee na bi yàlla tënee Adama ba noppi bàyyi na fa Adama waxul sujjóot leen bis bi mu jëlee leeru samaam roof ci ndiggi Adama la door a wax malaaka yi sujjóotal leen Adama ñu ne sëñ Bamba bindal mu ni li nuurihi sajadat amlaaku mursilihi li zati Adama nuuran fihimul katima sallallahu alayhi wa sallam Serigne Touba nee na Serigne Touba nee na samaam yow moo lay gis ñu lay takkal garaatu yonent booba Adama ci diggante ba nag ndox nu koy defar noppeegul la anta lazi utita xidman nubuwatan wa Adamu baynal maa'i wa tiini yanjali nubuwatuhu qabla al baraya qad jalat lahu sabqu hiinal jaddu fi tiini yuqtalu mooy maami Adama maamam lii faaza bil gufraani Adamu min bahdin hibatin li anhaarin wa jannaati bi Adama wàccee kaw suuf saa yu Iblis xëyee nuyu ko bëgg koo def loo safaan waaye munu koo def dereeti samaam ja nekkoon ca moom moo tax munu koo def sëñ Bamba nee na bi jaahihi lam yamil li zanbi Adamu mus lahu daahu laa'inun min xar uzima sallallahu alayhi wa sallam ndax Adama rek la mu ni déedéet Nuuhun 1050 ans la woote waaye bu mujjee ci tuufaan ma moo gaa ya mu àndaloon di 80 personnes c'est grâce à sa maam najaa bihi llahu Nuuhan bi safinatihi et silmaxat Yaquba wa jaahu kaffa Yaquba albaliyati najaa bihi llahu Nuuhan bi safinatihi wa sina Yaquba amma asbatu kaama
sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Touba nee na yonent Yàlla Ibrahima bi ko Namroos mbaqee bàyyi mu jëm ci sawara si bu sama borom ne xul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaamun ala Ibrahima c'est grâce à Sayyiduna Muhammad mu ni ko Mbàkke bindal mu ni bihi qadat naaru Ibrahimu baridatan maa salaami fa haza qarqu aadaati bihi qadat naaru Ibrahimu baridatan maa salaamin wa min kaydil ida salima sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Touba nee na la ilaha illallah yonent Yàlla Yuusufa Muhammadu Rasulullahi rafet 100 la 90 yi Muhammadu Rasulullahi ko rafet 9 yi Yuusufa ko rafet. Sëñ Touba nee na bañ ko tàbbalee ca teen ba su ko Yàlla génnee ci barke Rasulullahi la bi mu demee kaso bu fa génnee dem gouverneur général ci barke Seydina Muhammad samaam la. ñu ko Mbàkke bindal mu ni bil muntaqa axrajal manaanu Yuusuf min jubin wa min kaydi man anhaqtada wala ma fee mu ni bil Mustafa axrajal manaanu Yuusuf min sabil matini wa min tilkal qiyaabati sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Touba nee na. waaw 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 waaw. yonent Yàlla Moussa bi ko Firawna dàqee ba meer ruus baare ko baaru Xalsum sëñ Bamba nee na su dul woon sama Firawna dina ko dab waaye Isa bi nu ko dàqee ba war koo jàpp daaj ko ci croix bi bu Yàlla ajee jëmmam asamaan niroole ko keneen ñu daaj kooka ci barke Sayyiduna Muhammad la nu ni ko Mbàkke bi dal mu ni bil Mustafa bahru Musa kaana munfarixan kama bihi ruuhu Isa li sama isama sallallahu alayhi wa sallam. yonent boobu Serigne Touba nee na du woon ku rëy du woon ku sew du woon ku njool du woon ku gàtt waaye boo dendeeg moom dana la sut 10 centimètres ndax Yàlla nanguwul ku ko tiim wala nekkul mu taa amaa wala nekkul mu kal sama bal faaxa kulla man sama bu dee aadamaay samaam rek boo jegee Rasulullah Yàlla yox ko mu sut la bal faaxa kulla man sama mi mun tamin li aadami kaana yatul kulla man masahu fi kulli zaman wa kaana wasi'an atan yadhaku bi tabassumi. Serigne Touba nee na samaam bopp bi dafa wurngalu kanam gi ron mu tegu ci loos mu am ñetti ndombay baat wa wajhul mudawwar wa huwal hamisul azharu wa huwal bahiyul asmaru murattilu takallum. Sëñ Bamba nee na yonent bi buy wax baat lay wax di ci teg baat ki gën a nii ci nit ñi day comprendre waaye ki ci ëpp xam-xam lay dàq jàngal. Sëñ Moussa Ka tontu leebul barul dotomul nosul dërul doxuloon baatam loxul sewul sëñul fa Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. gàttul guddul xeesul ñuulul yaram war a tax cëram yëpp mat sëkk buy dox sut la Yàlla moom ndaamawul deful am njool itam réyul ni fa tax dooxul wamul seetaful sëkkul fa Yàlla rinkul lasul noojul gànkul te yeel yesewul kalooye papa yewul moo jande Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. si Amadou Bamba nag moom la Yàlla doonu loo Rasulullah. borom Touba nee na Yàlla moo liggéey Rasulullah ba noppi ni ma Ahmadu nii laa bëgg nga jaaral ma ko ko. yu xaatibuni maa xiidali bimdahannahu Sëñ Bamba nee yaqulu lisanul xaali lii kun xadima man habaka anil akbaari billahi daarayi. Sëñ Touba nee na man la Yàlla doon loo njool Makka ñett ngi Sëñ Touba ko doon ci Rasulullah. mooy sa mbooloo Yàlla gënal leen seen bakkan gënal leen seen alal sa mbooloo bëggante ba kenn ku ne yaakaar ni moroomam moo ko gën sa mbooloo danoo jaayoon seen alal ya Rasulullah ak seen bakkan ñooñ Serigne Touba danoo jaayoon seen lépp Serigne Touba
saxaaba ya dañoo bëggante woon ñoom Cheikh Ahmadou Bamba la bëggante ba xamlee wante wuñ waaye Serigne Touba barki démb dama laa wax ni moom la lu mës a gis kuy impliqué wu ci dunduk doomu aadama moom Cheikh Ahmadou Bamba waaye tey ngeen noo déglu na ngir yàlla ñi toog seen maam rek moo fi mës a xool nit ni ko yee diw bis sàngam ngay faatu yaag diw yéenay bokk bis bu ngeen di faatu seen borom nee na seen yaari kër a sës ci àjjana si Ahmadou Ndoumbé Xabaan da koo nuyu mu ne ko naka fonk Bamba Leebaan yéen a bokk bis bu ngeen di jibbe àjjana sa borom nee na seen yaari këram dend ci àjjana bis bi sëñ Ahmadou Ndoumbé wàccee liggéey ñu koy indi lan seen drapeau yi waa Kunko yi ñu indi seen Bamba Leebaan ñu daje ci buntu almari Tuubaa yi mu waxtaan ak Seex Anta borom gaawaan moo doon xaritam maam Seex Anta la sëñ Touba bëggoon moo amoon sens ci Serigne Touba Bambey gii sëñ Touba dox na fii ci war fas Seex Anta bokk ci ñi ko sartu te doon milliardaire ba mu yàgg sëñ Touba téeru birdon bi mu taxaw mu ni ko Seex mu ni ko Mbàkke mu ni ko fii du caabee mu ni ko kay Mbàkke mu ni ko nu mu defal sa dëkk ba nga say coon teñ la koy tàkkantale mu ni ko gaawaan Mbàkke mu ni ko waaw mu ni ko fii la ci wet gii caapee sunu teeru mu ni dënd beer ni ko Seex digoon naa la gan doxal ñu dem digoon naa la gan doxal ñu dem gaawaan loolu Seex Anta rek ku ma sant sëñ Touba si diggante Njaay day waxtaan ak moom boobu yàgg mu ne ko Seex mu ne ko Mbàkke mu ne ko Afia ma la gënal sëñ Afia bokk ak Seex Anta ndey ak baay mu ne ko Afia ma la gënal ndax moo ma wutu fii ma daan jiitee jàmm yàlla yi moo ma wutu ci téere Alxuraan maam Seex Anta rek muñ ni ko Mbàkke àdduna sëpp nee nañ maa la gënal sëñ Touba ni dënd la yàgg ni ko Seex lu may waxati ne li ma bëgg sa borom nee na Afia ko gënal ndax li ma ko wax maam Seex Anta ni teg mu ne ko Seex sa borom nee na li mu lay xamale ni Afia ko gënal moom mooy Afia lay jiitoo àjjana benn fan sëñ Afia day jiite sëñ Afia day jiite ci jàkkee Daaru Salaam gi ci biir julli gi la wàcc liggéey ñu fëgg maam Seex Anta mu ubbi ñu ne ko sëñ Afia wàcc na liggéey ci biir julli gi mu ne waaw yóbbu leen ko Tuubaa te bu subaa ngeen ñëw denc ma Daaru Salaam sëñ Bamba ne woon na moom ay jiitoo àjjana benn fan kooku surtout maam Cheikh dégg nga wax be sarak ji daa wàcc liggéey ci biir julli gi mu ne yóbbu leen ko Touba te bu subaa ngeen ñëw denc ma ci pencum Daaru Salaam bi sëñ Bamba ne woon na moom a jiitoo àjjana benn fan. maam Thierno toog na fi karama. Cheikh Ibrahima Fati bàyyi sëñ Cheikh Awa Balla mu raw Balla bàyyi Jubayru ne ko daal bàyyi Sina Ousmane jàmbar Thierno toog sëñ Abdourahmane Lo toog sëñ Mor Absa Lo toog ñu ngi waxtaan sëñ Touba ni leen seen jotaay neex na ma yàlla nee na seen ñetti kër yi la sosale ci àjjana Thierno mu ni ko Mbàkke mu ni ko bindal jamaa mu bind jiim miim ayin wicc mu ni ko ana lu ngeen koy firee mu ni ko boolee na mu ni ko noonu la yàlla boolee seen mbir Thierno yéenay bokk sax at mu ngeen ñibbi àjjana maam Thierno ni teg mu ni ko Thierno mu ni ko Mbàkke mu ni ko kuy bind sa tur nu mu koy tàmbalee mu ni ko jiim mu ni ko bu at ma teroo yaay njëkk a dem ana koy bind tur Momar Absa nu mu koy tàmbalee mu ni ko miim mu ni ko boo demee Momar Absa door a dem ana koy bind Abdourahmane nu mu koy tàmbalee ñu ni ko ayin mu ni bu ngeen demee Abdourahmane door a dem jiim miim ayin wicc en 1943 ñu xëy sëñ Mor Absa Lo njëkk a wàcc liggéey ñu bàyyi ko ci kees ki di xaar jàpp suñu denc ko jàpp suñu ubbi buntu bi fekk sëñ Mor Absa Lo mu toog tawam daw ba ci noppam di ko bàyyi da ngaa wàccoon liggéey noo fi woo bokk yi ngir ñu gunge ci armée yi denc la mu ne waaw wax ngeen dëgg damaa yàkkamti woon bëgg a dem waaye ma fàttaliku ni sëñ Bamba dañu woon at mi Thierno ci njëkk a dem ma bëgg a nekk bu Thierno demee ma door a dem maam Thierno dem talaata bu dem alxamis sëñ daam dem sànni nii la daa defal nit ñi ci faatu mas naa toog sëñ Massamba Diop Samb toog ak maam Thierno Ibrahima mu ni Thierno mu ni Mbàkke mu ni Massamba Diop sëñ Massamba Diop Samb wuyu Samba Diop ne yàlla nee na suñu ñetti ru yi daa am gum ci soxla sëñ Massamba Diop Samb ni ko Mbàkke maay dem mu ni ko lu tax nga wax ko Massamba Diop mu ni ko damaa dégg ngay soññu Cheikh Ibrahima Fall ci mu sañcaat daara yi jàngale mbooleem téere yi xam-xam yi kon moom mënta dem te yaa ma waxoon ni naa sant yàlla ndax dinaa dund ba faatu du ma dégg si gën di gaale sama sëriñ te yaay sama sëriñ sëñ Tuubaa ni dëgg ba yàgg si ngi xool sëñ Massamba Diop Samb ni ko Massamba Diop mu ni Mbàkke mu ni ko Massamba Diop ana foo ko bëgg a defee
baatu ana foo ko bëgg a defee nag moo jommal àdduna ndax alxuraan a waxoon nit du xam fu muy faatoo sëñ Tuubaa moo si biir miyel aaya alxuraan boobu sëñ Masamba Diop Samb wa maa tadrii nafsun bi ayyi ardin tamuutu mu ne ko Masamba Diop foo ko bëgg a defee mu ne ko fii lan ma moome waaye Kajoor lan ma miine mu ne ko jugal dem Daaru Samb mu jóg mu ne Cheikh Ibrahima Fati bàyyi sëñ Cheikh Awa Balla topp ko bu yeggee dana wàcc liggéey nga defar ko jébbal ko sa borom dikk ma wax la lu mu daalante woon ak man diggam ak sa borom ko koy bàyyi Cheikh Saliou Mbacké bokkul ci góor ñi de bokkul ci góor ñi dama wax ni maye doom ak bis sangam ngay faatu dama ni ci histoire de l'humanité ci Cheikh Ahmadou Bamba lañ ko gis doom yëfu yàlla la yàlla wax ni qutila al-insaanu akfaruhu min ayyi shay'in xalaqahu min nutfatin xalaqahu fa qaddarahu summa sabila yasarahu summa amaatahu fa axbarahu yëfu yàlla la moo ko mettre en garde Serigne Touba moo daa wax ni jógal nga dem di nga am doom sëñ Ahmadou Ndumbe Xabbaan Ahmad ibnu Sayyid Matu Mbàkke ibnu Sayer Soxna Buso ibnu Maaram daa nuyu sëñ Touba ndax bi mu amee sëñ Modou Xabbaan daa dem bay mag amaatul doom mu ñëw tiim sëñ Touba nuyoo bu gàtt ni ko Ahmadou tey doom laay ñaan si sëñ Touba ni koral jublu benn boobu yàgg ni ko Ahmadou Ndumbe mu ni ko sa borom xamal nga ma ne ñetti doom nga waroon a am nga leen ba noppi sëñ Amadou Ndumbe Xabbaan jóg ba taxaw ni ko Mbakke ñaanuma yàlla yow laay ñaan déglu wax bii ñaanuma ko yow laay ñaan sëñ Touba ni ko Amadou Ndumbe mu ni ko newoon naa leen bu ma tuddatee sa borom bu leen tudd ci lenn ci wetam mu ni ko waaye xam naa fi yàlla dégg naa ko fi waaye ñaan gii may ñaan ñaanuma ko yow laay ñaan soo may doom nga may ma soo mayul nga wax ma dellu daal di dox génn kër gi as ndiir sëñ Touba ni koron jublu penku daawul yegg suuf day capp naa lu dul jotaay julli jekki-jekki dindi capp naa ba ni ana Ahmadou Ndumbe ñu daw woo sëñ Ndumbe mu ni ko sa borom nee na di nga amaat ñetti doom mu dem am sëñ Abdourahmane sëñ Abdou mi ak sëñ Modou bi wàcc liggéey korom kaaw may na soxna Cheikh Aliou Touré Cheikh Aliou daan nuyu sëñ Touba noo tudd mu ni ko Samba Lawbe mu ni ko lu luy say tànk mu ni ko jox la sama bopp àdduna ak àllaaxira foo bawoo mu ni ko Touré ngeen jébbalu mu ni ko tuddee naa la Seydina Ali karamallahu wajhahu Cheikh Aliou toog sëñ Touba yónnee ileer ñu jox ko mu sànni ko ni ko bayal ma dëkk néeg bi Cheikh Aliou arrière ba soree Serigne Touba 5 mètres daal di somali génn ci caay ji paaka mbéy foq ko daal di foq léer bi sat ko sat bant bi ba mu rafet mu daaj ko mu baax mu sànni ko ni Yékini la tolloon sànni ko asamaan jóg dajeeg moom mel ni basketteur capté ko ci air bi ñu cëpp ne bismillah barki Cheikh Ahmadou Bamba bi mu ne ruur bopp bi Sëñ Tuubaa ni ko bàyyi sa borom nee na gërëm na la samay soxna Cheikh Aliou bi Sëñ Tuubaa di nekk Njaaréem Cheikh Aliou moo fa am parking maam Cheikh Anta borom gaawaan sëñ Issa Dieng ku dul ñii benn oto nga am mbaa aw fas bi Sëñ Tuubaa di nekk ci kaw suuf laa lay wax de bi mu fii ne sëñ Aliou Touré moo am parking maam Cheikh Anta borom gaawaan sëñ Issa Dieng ku dul ñett ñi ma wax aw fas nga am mbaa benn oto waaye parking ñett ñi ñoo ko am ci dunduk sëñ Bamba mu may Cheikh Aliou soxna muy teral soxna sa rek soxna sa tëwa am doom bis jot mu nuyu Sëñ Tuubaa kanam bu njëkk mu ne ko yow dañ lay tudd ni la tudd mu ne tekk mu ne ko tekk nuy tudd ni la tudd da nga doon jullit da nga doon gor te jullit day mën a muñ aw naqar gor di muñ tiis ana la naqari kër si xal yi mu ne ko damaa bëgg nga wax ko mu yeewi ma rek mu ne ko loo ko naqari ayi ko mu ne ko dafa maa teral nu teralul kenn ndax li nga ma ko jox sagale ma nu sagalewul kenn ndax lee ma ko jox fonke ma nu fonkewul kenn ndax lee ma ko jox waaye sama naw lee fa nekk di fa am doom mënuma am doom ma bëgg nga wax ko mu bàyyi ma nga joxe ma fu may amee doom Sëñ Tuubaa ni koral te koralom nga ba mu yàgg gersu ni ko jógal nga di nga fa am doom di nga am doom ak yàlla na nga am doom bokkuñ jógal di nga am doom mu jóg dox di nga am doom ji moo jiixi jaaxa bopp bi te xamul kañ la koy am mu dox juróom-ñaari jéego Sëñ Tuubaa nag bu la masaane jox dara loola xaw a tooy ci yow da cay teg lu gën a wow bi mu doxee juróom-ñaari jéego Sëñ Tuubaa ayu ko mu taxaw mu ni ko góor lay doon tuddee naa ko sama bopp xanaa xamoon bi waa Ndar demee ci gouverneur waxtaan ak moom ni ko dañoo bëgg nga libéré ko mu ni bind leen lettre intervention dem moom mu bind lettre weddi li ñu koy tuumaal bi ñu bindee lettre intervention ñëw Sëñ Amadou Ndiaye maa bay nga xam ne enseignant la woon ci école élémentaire bi moo nekkoon seen porte parole bi mu waxee ba noppi Sëñ Tuubaa dañu ko Amadou Ndiaye nga ni tubaab bi nangu na maa bàyyi mu ne ko waaw mu ne ko Amadou Ndiaye ñaar ñu yàquwante boo leen di defaree da ngay njëkk a jekk tubaab bi jàpp moom maa ko jàpp
booba rek tubaab bi jàpp moom maa ko jàpp neexul a dégg moo tax sëñ tubaab génne asiru jox ko ni ko Amadou Ndiaye garanti naa la doo wopp doo dee ba may ànd ak tubaab bi buy ñëw bu ma ñëwee ndax dinaa ñëw sa kër nga jox ma sama téere bii doo wopp doo dee garanti ko 8 ans te kenn mës ta gis ko fi garanti nit 2 heures de temps maa ngi koy toog rek mës a garanti nit 8 ans ni ko doo wopp doo dee ba mu waxee soxna sa doxal nga dem di nga am doom mu jiiti jaaxa dañu ko góor lay doon tudde naa ko sama bopp nag nee naa verbe passé simple la moom tudde naa ko sama bopp soxna sa dem jël weer ba muy am doom Sëñ Tuubaa tëju li tax Sëñ Tuubaa tëju mooy tudd na ko ba noppi see xale bi daw di ñëw ci kër gi bañ ni ëllëg la tudd mi Sëñ Tuubaa tëju jant sona mu dugali kër maam Cheikh Ibra Fall Makka looy lay jàmbaar ja kooku nga xam ne 2 mètres 04 la woon ñuul bay tàkk bët ya sew lool gis nga sori te bu jógaa sol cawale bi mbokk doom yi di def tell noo xam ne Cheikh Ibra Fall la génn ci daane nuyoo maam Cheikh Ibra Fall moom Cheikh Aliou Touré maam Cheikh Ibra Fall fay ko mu ne ku tedd ki daal tëj boobu ba tey te soxna sa am gone boo leen di tudd wala boo xëyee nga tudd si ko Cheikh Ibrahima Fall d'accord ñu xëy mu def na mu daa def jiitu mbooloo mi topp ko mu nuyu Cheikh Aliou toog